alhamdulillahi wahdu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi ñuy déglu seen rajo RIB FM 88.7 ak yéen ñi ñuy teewlu di ñu seetaan si RIB TV ngeen mën ko am si internet bi bu ngeen tàppee RIB TV fa tabarakallah ngeen am seen suukaru koor ki leen koy jox di seen mbokk Oustaz Ndiaga ki nekk si xarala bi ba ngeen mën ko jot di seen mbokk Pape Daha Fall mbokk yi ñu ngi doon wax si ixlaas ba léegi man ak yéen ñu si fàttali wante xam ne fàttali dina jëriñ te alquran bi mu indee ayaatam yooyu ne fàttali dina jëriñ benn bi daf koo def mu nekk fi'l maadi benn mu def ko ne mudaari nga xam ne da nga koy mën a xam ne toujours fàttali mënta ñàkk njëriñ ak njëriñ la lam mënta dollu rek moom mënta ñàkk njëriñ benn njëriñ li mën na bari wala njëriñ li mën na tuuti waaye mbokk yi di fàttali jullit ñi ne ñun ñëpp ak sama bopp ne weeru koor du weeru am po weeru koor du weeru am sos weeru koor du weeru am taayal waaye weer la woo xam ne nit ki war na sawar ba sawarloo ay cëram waaye sawar ba sawarloo ay organam yëgloo mboolem cëram ne man mii kat dama war a jaamu yàlla waaye fexe ba daf ko mu nekk safaanu nelaw yu bari safaanu jot gu bari safaanu wax ju bari ndax benn boroom xam-xam bu siiw boo xam ne wàllu yar da ciy faral di wax nee na ki bëgg a yare sax xale mu jub mu teg ko si yoon mu ne jàppal ne wax ju bari danger la si moom waaye la muy jëf rek na ëpp la muy wax kooku mooy docteur Abdul Karim Bakar nga xam ne li mu wax si tarbiya kenn xamul nu mu tolloo borom bi subhaanahu wa taala dafay wax si benn hadisul qudsi ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi bari nañu jël hadis bi ñeenti baat yooyu lañ siy jël wala juróom bu ko defee benn bi am ne as-sawmu lii wa ana ajzi kon ndekete damay fay bu mu amee rek kon jëf am na kon yàlla bindul dara loo xam ne daf la ko bind rek ngir nga toog même sax bam lay wax daf ne la afa hasibtum annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turjaun yow doomu aadama bii ma sàkk nga nekk si àdduna ngel la na nga xam ne binduma la ngir am caaxaan binduma la ngir am mbosóor binduma la ngir am ay wax yoo xam ne dafay nekk haba am mansuura waaye li ma la bind fexeel ba xam ngel la ne mooy na nga fexe ba jëf ndax jëf moo ëpp wax moo tax ndeysaan suñu way juru baax wa di suñ turandoo ñu tuddee ñu ko ñu ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal suñu way jur wu ñu jur fa tabarakallah yàlla yokk seen yërmande waaye yàlla yokk seen njéggal bàyyi fi njaboot gi gën leen di barkeel waaye li ma bëgg wax foofu rek mooy lim daan faral di wax da daan faral di wax ne mos sa gis fu yàlla fayee wax bàyyi jëf wallahi muy wax ju wér ndax yàlla fépp fu muy diglee si alquran mooy i'malu waaw wa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu kon lii wax ji mooy nañ liggéey rek waaw toujours waxtu wu nekk heure bu nekk temps bu nekk kon li ngay pertal si temps di ko wax si deru jàmbur boo ko liggéeyoon konoon nga tekki mbokk waaw si des na mën a déggee tekki tey bu fekkoon ne amoo benn temps wu nit téye sa téere yow mi war a liir balaa ñu naan semaine nga ji goreel benn téere jëndaat beneen téere yow mi war a liggéeyu tamit amoo temps wu nit nga nekk si liggéey bi nekk si waar wi di ko ñàkkante jàppal ne balaa ñu naan ren di déwén fekk nga réaliser dara yow mi nekk ci leneen mais boo bëggee jël sa temps yëpp jox ko garant de place yi ëlbatiku timit ëlbatiku di xas ko xasuwut wala ngay ŋàññi koo xam ne ŋàññuwut wala nga nekk di xeebal di tuutal di wàññi koo xam ne dëgg-dëgg wàññeekuwut kon boo mbokk yaay tooñ kon lii moo tee dem société bi boo xoolee ndeysaan dafa nekk slogan boo xam ne mën naa ko jël ba tey si benn politicien bu siw boo xam ne da ko daan wax mu nekk wax ju am solo bu ñu waroon a bàyyi xel surtout nitu diine yi mooy il faut travailler toujours travailler waaye mais encore travailler kon ñett yi mbokk bu dee ne ku xam nga kuy déglu wax muy liggéey moo lay war nekk si waar wi ñafe moom moo lay war
kon lii dëgg-dëgg mooy jëfi koor liggéey rek la soxla moo tax borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nettali ne kullu amal ibnu aadama lahu doomu aadama lépp lu mu liggéey rek moo ko moom ñu ne ko mu ne illa sawm ñu ne ko lan moo tax nga ne illa siyaam mu ne fa innahu lii wa ana ajzi bi muy hadiisul qudsi boo xam ne moom moo koy nettali borom bi wax ko kon loolu dafa am solo nit ki bàyyi ko xel beneen bi mooy hadiis boo xam ne abi hurayrata radiyallahu an da koo nettali muy hadiis bu siw abi hurayra ne yonent bi moo ne as-sawmu junna fala as-sawmu junnatun ka junnati ahadukum min al-qitaali fa kullu man saama walam yarfud wala yajhal wa in umrun qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saaimun marratayn walladi nafsu muhammadin bi yaddi am na bu ñëw indi hadiis bi comme noonu am na bu ñëw tamit ne walladi nafsi bi yaddihi boo xam ne yonent bi moo ko nettali direct mu ne la xuloofu fammi saayim atyabu inda allahi min reexil misk yatruku taamahu wa sharaabuhu wa shahwatuhu min ajli asawmu lii wa ana ajzi bihi wal xasanatu bi ashri amthaliha muy hadiis bu gudd waaye borom xam-xam yu bëri tey daanaka nit ñi min nañ di dégg seen gémmiñ asawmu lii kese wa ana ajzi bi waaye fekk hadiis ba la ko jiitu mooy lii ma wax mooy lan mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom moo ne koor dafa nekk benn pakk pakk nag boo koy nettali sama genre gi nga xam ne nouvelle génération wala nouveau génération xam nuñ ko si waxee si tubaab bu ko defee xaj na mën nañ ñàkk xam pakk waaye pakk si gàttal boo ko bëggoon a dégg si am prix niñ la ko mën a firilee nga mën ko dégg mooy lu mel ni pool bi ñuy saafee gerte waaye moo gën a dëgër pool gën ko yaatu talaay bi nekk ci pakk moo waral bu ko tey jaasi daloon sax jaasi ja mën naa yàqu bu fekkoon ne balu fetal tamit ñëw na laal ko mën naa ñàkk bën na bu fekkoon ne tamit guntux muy fett yi gaa yi di jamee wala jaasi ya bu ko defee mën na koo ayibal loolu mooy pakk mu ne koor noonu lay fegalee nit jëfam yu bon mooy jëfam yoo xam ne safaan la mu ne kenn si yéen bu kooree te fekk falam yarfus walam yujhal maanaam nekkul koo xam ne ma ngay wax yu doy waar wala tamit am na ak réer si kooram gi ba def si lu defuwul wala mu wax ci lu waxuwul nee na donte ne am nit moo ko saaga wala benn mu fexe cokkaas ko mu ne na ko wax na ko inni saayimun na ko wax ne ko man damaa woor marrateen na ko wax 2 fois mu ne yonent bi dafa waat mu ne maa ngi gëñ si ki nga xam ne sama bakkan si loxoom la nekk te mooy maa ngi gëñ si yàlla xam nga boo xoolee loolu waxu yonentu la waaye waxu ba tey ñi sasoon si yonentu daan nañ ko waxee waaw bi nafsika wala bi abi wa ummi fidaan li abi wa ummi loolu boo ko déggee rek mooy maa ngi lay waatal si sama yaay ak sama baay waaye wax yooyu dafa nekkoon wax yu tegginu waaye tey da ngay dégg koo xam ne si digg bi lay jaar na la barki nangam ak nangam donte ne nag mën nañu wax ne lu xaram la waaye yonentu ak saxaaba yi noonu lañ daan waxee yonentu ne wallazi nafsi bi yaddi maa ngi gëñ si yàlla si gàttal mu ne la xuloofu fami saa'imi atyabu inda allahi min rayil misk xeñu gémmiñ gi nga xam ne moom la ki koor gémmiñ gi di xeeñ nee na moo gën a neex fa yàlla ngalawal misk waaye mbokk lii lu ko dàq misk parfum la boo xam ne tey boo demoon si ñiy jaaykati parfum yi boo leen laajee misk bañ wan la misk original bi da nga xam ne Pape ku ko laal foo mën boo doon dugg si bâtiment ña nekk si biir bâtiment bi sa xeej gi la ñuy njëkk a yëg si yow sa tànk yi wala yaay kan ndax fooraay bi misk mooy parfum boo xam ne dafa bokk si parfum yi waa aljana yi misk mooy parfum boo xam ne nee nañ képp ku ko laal yow yàlla mën na xaraamal si yow safara ndax dafa bokk si bagage su aljana yi te kon misk boobu du tax nag xam naa mu nekk benn genre pub boo xam ne képp kuy jaay parfum misk nga taxaw ne sama misk bi nangam ak nangam waaye daal jàppal ne misk lii ma waxu yonantu la moo ko wax si misk mu ne misk lu muy neex ku oor ba ngoon jot fekk la mu war a def si gémmiñ gi yëpp def na ko maanaam bu dee broche la broche woon na bi mu yeewoo wala soccu na mu ne odeur boobu di génn nga xam ne yow miy wax ak moom yaa ngi sentir ne tàngooru gémmiñ gi mu ngi yegg si yow nee na bu mu la métti parfum bu neex la boo xam ne moo gën a neex misk nee na kooku mooy kan mu ne mooy ki bàyyi lekk bàyyi naan mu ne ngir man borom bi xoolal yàlla bi mu waxee lii yëpp te yonent bi nettali ñu ko yàlla nag foofu la sukkandiku ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi koor maa ko moom man maa koy fay kanaa borom bi la sant lii
wax ci yow wax yu mel nii boo wóoroon ngir sant ko rek jeex na waaye moom daf na la dama lay fay te fay gi dina ñëw léegi dinaa la ko wax. fay gi am na benn buntu si aljana bu ñu tuddee rayyaan woorkat yi ñoo fay duggee bu ñu duggee ba pare keneen du dugg te keneen ku dul ñoom tamit bu namee dugg dañuy tëj buntu ba. kon mbokk fexeel ba sa koor gi jeg waaye bu dee na yow sa aj màkka yi jagut sa azaka yi jagut waay sa saraxa yi taxul mu demee noonu julli yeeru kon yi baaxul njàpp la wérut sanguma wérut bu boobaa lii nag bu koor gi jagut nooy def perte waaw sonn ndoor ak woy sonn yi perte ndoor ak woy perte yi dara jaru ko waaw dara ko jarut kon fexeel yow si ponk yi nga xam ne mooy ponk yu fonde lislaam di juróom fexeel yëpp jag bu yëpp mënta jag koor nga xam ne dafay ñëw annuel fexeel sa koor yi yëpp di jag ndax koor gu jag rek kooku waxuma la dara waaye dëgg-dëgg borom du gis safara ndax wax naa la ko si waxtaan yi passé nee naa la yàlla koor rek la jël daf si mbóot yoo xam ne daful ko si julli daful ko naka noonu si aj màkka daful ko si joxe azaka daful ko si yeneen koor rek la ko def. koor moo sakkanaay goo xam ne yàlla nee na shahru ramadan alladi undila fi alquran si koor la yàlla wàcce alquran te li gën si li ñuy jàng li gën si li ñuy jàngulu alquranul karim la. koor moo sakkanaay goo xam ne moom la yàlla jël teg daf si guddi gi gën a rëy si guddi di laylatul qadr nga xam ne borom xam-xam yi bari sax dëppoo nañ ne laylatul qadr mooy guddi guñ darajaal. daraja nag damay wax toujours ne boo bëggee am daraja da ngay fexe ba topp ki am daraja wala nga ànd ak ki am daraja wala nga laal li am daraja wala benn nga jege ki am daraja yii boo ko defee rek yàlla dina la jox daraja waaye yow laaloo lu am daraja jegewoo ko am daraja soppoo ko am daraja bëggoo ko am daraja jàngoo lu am daraja nan ngay amee daraja c'est impossible mënta nekk waaw. kon mbokk loolu laa la doon tënkalal wax la ne la woor nekku rek bi mu jarradi nga toog rek ne man kat woor naa te boo càmbaree sa woor yaa ngi ko jëlee si télé ba nekk si télé bi fixé si say bët lu génn nga xool te télé moom ku nekk xam na ne lay bëgg-bëggam moom ka yor loola mu jàll loolu mooy jàll yow mii seetaan moom xoolul sa bëgg-bëgg ndax yëgul ne sax yaa ngi koy seetaan waaw loolu moom képp kuy seetaan kati télé na nga ko xam bu ko defee ne comme moom li mu bëgg mu jàll lay jàllale mën na la jàllale loo bëgg ak loo bëggul yëpp mu jeex. beneen ba ca topp tamit na nga xam ne woor mbiru liggéey la wax naa la ko léegi si liggéey fayeeku ñàkk liggéey ñàkk fayeeku ndax amul kenn ku am sañ-sañu mbokk jógee fii ne da ngay dem si banque ku mu si banque yi yóbbu sa benn këyit su ndaw na fay leen ma te fekkte amul foo jaar nekkul koo xam ne yow jiital nga fa li nga war a jiital boo ñëwee fekk fa tamit li nga war a fayeeku mbir mi nii lay doxee. kon seen mbokk loolu Oustaz Diaga in uridu illa al islaaha mastataatu alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.